tabaski moom su jàllee dëgg bi dafay dëgër këcc soo nekkee père de famille sa poche yi dara dootu ca des surtout sax jamonoy coronavirus bi nga xam ne xaalis amul liggéey tamit amul tout le monde a peur de sortir xale yi amatuñu xëy moo tax léegi dañuy agressé ka sàcc rek agression bëccëg sax danga koy gis ndakaaru njaay léegi man dama waaru ci ndakaaru njaay jël job man mais xaaral tey aw ma xaalis il faut ma essayer sàcc comme ça ma xam lu neex ci sàcc zéro vergogne seen yaram sax du daw waaye dinaa xam lu ci neex waaye xam naa fu may dem ginnaaw kër xaali yi am na kër gu fa nekk goo xam ne kenn mësu fa dugg kër gi buntu kër gi day tëju rek foofu laay dem sàcc tey xaaral ma waa ko gaaw alhamdulillahi rabbil alamin lii de yàlla kese moo ko mën déedéet taxawal bul daw ay waay sama doom suturaal ma ci waañ bi laa doon dugg pour xool ndax ceeb desu fa yow ñun ñoo la gën a xiif nga naan lan est-ce que xam nga kër gi nga dugg déedéet xaw ma ko de yow sa kër gi nga dëkk waaw fii laa dëkk noo tudd Alaaji Suluxu Njaay Suluxu est-ce que mës nga gis ku dugg suñu kër naan day sàcc déedéet mësuma ko gis est-ce que xam nga lu tax loolu waaw yéen da ngeen a baax baax fan ñun ñii ay ngandam dëmm nga naan lan yow kay yàlla la indi toog naa 4 jours lekkuma maam bay waaw sama seet lu xew am nañu lu ñu reeree ngoon de maam kii dañu koy misiri tey hee jeex na nag misiri dee naa déedéet jàppal gaaw dañu koy dëxin waaw maam xaaral ma jàpp ko hee déedéet waa koñ bi génn leen dëmm yaa ngi dëxin seen baay Suluxu dinañ ma misiri de waaw seetaan nga ba pare déet bul dem foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit je vous aime I love you